li ma ci dégg ci ay remontées amoon na ci ñu ci génn ak incompréhension wala sax déception bi ma waxee bu député yi ma ne ko public en siège bu parti politique kon mun nga dem Azalaï wala beneen hôtel teeru bi wala feneen nga loué fa ngeen def ko fa muy benn. ñaareel bi mooy bu dee li nga yàgg répété moom ngay waxaat ak ñoom mën na koo bañ a jar parce que député yi xam naa leen ñoo ëpp liberté te assemblée nationale dafay former nit politiquement di nga gis koo xam ne ku sedd la woon sax mais bu demee assemblée def fa diir rek politiquement da koy former mu xam liberté jàng li ñuy wax joute politique mooy wax nu mu tudd jëflante ci politique wax ñu tontu la nga waxaat te buñ fa demee wax ji demee neen ku ne dem bu génnee it dina sentir responsabilité wala rendre compte militants yi ak sénégalais yi te it wax yooyu jaratu ko léegi clarification am na kenn ku ne na dem ba jàpp ni lii jàpp naa ne lii yoon la wala lii du yoon mën naa ko defaraat